xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Ousmane Noël Dieng ak Modou Diop Gueye ñoom ñii day daan nañu comparaître ci kanam cour d'appel ci mbirum escroquerie bu toll ci ab montant bu toll ci 50 millions de francs CFA. bu ñu sukkandikoo ci élément yu dossier yi de ñoom ñaar ñii dal nañ leen di giñ ni dañoo taxawal ab stratagème ngir nag daal di soutirer cette somme à la partie plaignante. Mbir mi nag ñaar koy examiné woon en première instance jamono jigoon mu nekk ab appel boo xam ni ñu ngi koy xool devant la juridiction d'appel. cour bi ci boppam nag daal dina prononcé wu ci mbir mi ginnaaw boo xam ne daal ne prononcé wu mise en cause yi après l'étude des arguments des différents parties. ci loolu kon ci la ñu jàlle ci beneen xibaar ginnaaw bi nga xam ne daan na joxe woon verdigam le 31 mars 2026 la chambre criminelle du tribunal de grande instance de Diourbel daan na topp kon réquisitoire bu procureur Farba Ñooy Ngom mi bi nga xam ne nag daal moom mi daan na sàkk woon acquittement contre Modou Fall mi nga xam ne dañ ko doon toppee viol. moom mii daan nañ am liberté ginnaaw lu mat ñetti at yoo xam ne daan na koy def en détention préventive. ñu ko doon toppee viol ci ab mineur bu amul 15 ans dëkk ca Touba moom taximan bii di Modou Fall nag daan nañ koy may ab liberté ci mardi bi 31 mars 2026 ginnaaw bi mu defee ñetti at yu metti lool ci kaso bi. mu nekkoon en détention préventive à la maison d'arrêt de correction de Diourbel au premier jour du procès. Pour le procureur Farba Ñooy Ngom avait requis l'acquittement face à l'absence de preuves à charge. maanaam kon dafa sàkku ñaar koy bàyyi ginnaaw bi nga xamee ni amul benn preuve ci moom. muy ab célibataire bu amul soxna ay atam toll ci 38 ans mu nekk ab chauffeur bu dëkk ca Touba Daaru Rahman Modou Fall ci boppam nag daal doon dund comme ab góorgóorlu maanaam koo xam ni da doon débrouiller presque anonyme. ci loolu yi le 12 mai 2023 moom mi ci la ak dundam daanaka daal di basculé woo ginnaaw bi nga xamee ne nag daal Modou Fall ci boppam dafa jël ci taxeem copinam bii di Aïda Gueye pour li nga xam ne moo di ab balade ba Daaru Rahman. ci loolu ñoom ñaar daan nañ fay am ab rapport sexuel maanaam daan nañ fi séq mais la lendemain nag daal bi muy jël te lu jiitu muy ñëw ci domicile familial Modou Fall ci boppam nag daal dañ ko jot téléphone par ab lieutenant de police qui lui apprend qu'il devait déférer à une convocation suite à une plainte contre lui pour viol sur mineur. bi nga xamee ne nag daal dafa dem ci commissariat urbain bu police Ndamaat taximan mi la koy placé en garde à vue avant même qu'il comprenne ce qui lui arrive. C'est plus tard qu'il apprend que la mère de sa petite amie Aïda Gueye qui a porté plainte contre lui. maanaam yaayu gelam bii di Aïda Gueye moom moo porté plainte contre moom. ci kanam enquêteur nag Modou Fall daan nay xam ne ni acte bi moom am na. Aïda Gueye ci boppam nag daal daan nay nangu woon. ci loolu yi ginnaaw ba ci lañ ko daal di inculpé envoyé ko en prison face au 6 Modou Fall daal di servi la même version. mu ne damay génn ak Aïda depuis mu daal divorcé loolu yi toll na ci juróom benn weer ñun ñaar ñu bëggante moom ci boppam moo ma jox rendez-vous ci le jour du mariage célébré. C'est elle ce jour-là il a insisté pour concevoir parce que selon elle c'était une rare occasion pour elle de sortir, déclarer l'accusé. maanaam kon ab jour mariage ci boppam ci la ko joxoon rendez-vous ngir ñu gisante ndax daal na ko li mu am occasion pour génn moom bëriwul. Modou Fall ci boppam nag daal xam ne ni moom moo ko lu ëpp 12 fois. mu ni moom ci boppam nag daal moom moo rejoindre ci arrêt des motos Jakarta pour qu'on aille ensemble une fois à Darou Rahman nous avons fait l'amour à l'arrière de ma voiture. mu ni maanaam kon liñ seq ñu ngi ko seqee ci sama ginnaaw oto. di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.